ne ko waa yëmbal dinaa nangam taan seen lii Diop de sax jaar fu ñaaw. Diop de saaga jàmbaar. yow gaan yéen moo loolu quoi ay daw làqu ngeen ko waa. yéen xanaa bu ñu leen mënee benn côté rek yéen bu ñu leen mënee benn côté rek ngeen commencé nekk fii di daw làqu. gaan bu saabu. commentaire ba ñun dara yëmbal mooy daw suñu yaram. suñu dara tuur moo ñu gën a tuur suñu drapeau barke maam Serafal. mais ay drapeau yu tuur ay yooyu noonu du ci ay saaga lañ koy fay. ñu Diop seul la ñuy topp waram sonn. gi nga ñun ay affaire de respect la ñuy def. waaye léegi ngeen ma jalam Baye Fall barke maam Serafal ngeen ma jalam Baye Fall. yéen loo leen di jaay ñoo leen ëpp fukki junni yoon fii la buujoo. bu fekkee ne saaga wala ay affaire réew fii la buujoo mais gi nga affaire de respect. ñoo leen gën a réew fukki junni yoon. ñun baale bi lañ dëkk ñun ñoo ngi ci baale bi. ñun baale bi lañ dëkk. ñun fii lañ juddoo fii la buujoo. saaga ak bëre xeex ak fii la buujoo taawun fii. lu ngeen andi rek déglu ma. lu Samba Debo la wala Ibra Debo dégg nga may Samba Debo ba. daw laaku nga kooku xoolal amul connexion bu mat sax ba pare dugg si groupe bi yow gaan kii ban tur la yow xaw ma bara xaw ma kii. Bamba yow ak sa tur mu sell bi yow nga nekk naan ay da ngay saaga yow di jéem a dagg sa yaram yow. kii non gars yi billahi. noppi bàyyi naa moom. yow laay waxal nga nekk ci commentaire di dagg sa yaram naan da ngay saaga yow. léegi dama lay laaj benn affaire yow laaj déglu ma déglu ma fii ma wax ak yow déglu ma da nga may déglu ma wax yow ba pare yow gaan nu mu demee ni yow. yow lañ la def wala dañ laa wax loo xam ne da laa métti ba nga ñuy saaga yow. yow la ñuy wax kii la ñuy wax gaan bii nii gaan bii xam nga Bamba xaw ma. moom la ma laa waxal kay mi ngi saaga suuf gisoo. voilà instant yii léegi yow jël nañ la instant yaa ngi ci kaw léegi yow li tax nga dugg si live yow la nga ne ay da ngay saaga yow gaan ñun ñoo la gën a réew aller le tour laa la wax. fii loo fi jaay fii la buujoo ñun ci banlieue bi lañ dëkk. Kër Massar Malika Mbëbës benn baraag yëmbal yaa tout am na lépp ngeen ay daw laax ngeen xamee ne boo leen dajewoon ak benn booy boo leen dajewoon ci booy kenn doo leen taxaw saaga leen dañuy wax ak yéen ci bopp tamit ngeen déglu ñu ci bopp ñun duñ saaga kenn ñun Diop du saaga kenn moo tax ñun duñ saaga kenn ñun dañuy yeede ci live bi dañuy xëcc ci live bi ne bu leen saaga kii bu leen nekk ci live bi di saaga mais yéen saaga bu amee yéen a ko jiite yéen mais ñun booy buñ commencé ñëw di leen saaga rek yéen bàyyi yéen lu ñu war a wax sax xamuñu ko billaahi te booy Diop doy ñoo ngi nii di def ay demande barki Seydina Muhammad xam naa su ma ci dugaloon kenn mu dagal leen saaga bu gën a ñaaw maa ngi nii gis ay jël ma booy ku ma ci dugal xam naa ne ku ma ci dugal moo la gën a pàcc fukki junni yoon est-ce que yaa may dégg Bamba yow laay waxal de. Bamba yow laay waxal yaa may dégg. xaw ma Bamba xaw ma daf si nankaret yëmbal yaa tuur. xam na instant da ngay daw laax instant ñoo ngi wax ak yow yaa ñuy dégg ba pare instant mënoo tontu. ba pare nekk fi naan da ngay saaga di dagg sa yaram yow. déglu ma. ñoo lay déglu waaw ñoo la gën a ñaaw laa amee foofu nga da ngay saaga. yaa ngi dugg ba pare ah gaa di wax ak yow nga bañ a wax ak ñoom nii. xam nga ne yow xam nga ne boo taali sa caméra booy fu ñu la ting doo wax ngay nekk si commentaire di saaga dagg sa yaram. kii bu ma taxante moom dama koy rey mooy loolu ba am seetlu. ay daw laaxu la ñii. bu góor bi bu taxante moom booy na kay gaañ mooy loolu coocugul. yow mbocc rek moo jógee esaat sonn quoi dama jógee esaat sonn mooy loolu. taluñu la quoi yow mbocc rek bu ñu la boolee yow mbocc lekk la. mooy loolu taluñu la quoi dama jógee esaat sonn mooy loolu. bu la tënkee lay gaañ mooy loolu bu ñu ko tënkee dañ koy gaañ nag. yaa ngi nii dawoo jàmbaar mbocc kii moo fi dugg gaan di saaga gaan ah du yoon de.
Boy bala ñu delo rek ñeen delu. ma ne gën a pare fu Bamba mooy loolu nag ba saaga bi laa fi neex mooy loolu soo jiwul Bamba soo jiwul mooy loolu fii moom gars yi buñ bëggee waxtaan bi kii dootul saagaane ba abadan kii dootul saagaane ba abadan moom soo jiwul quoi mooy loolu borom cax bi dama jël bu sax borom soomi dafa tax da nga rus Bamba yow naaj la nga mën a wax naaj la nga mën a bind isa ne mënoo wax sax mënoo ko yow naaj la gisal bind naaj am na du nii koo xamul du ko saaga amaana booy yi fii booy ndaw yi fii booy boo fi daje laalaw booy dinañ la tegal rangel bu mag non boobu lu mu saaga moo doon ma dugg de ma maay kii de sax lu mu doon saaga fii moo doon ma dugg dama doon dem de bilaahi baay dalul lekk sànq laa doon live quoi man maa sonn mooy loolu naa yow dalul Esat mooy loolu baay mooy loolu yow tey ndam ñëw na de waaw te ndam ñëw na de te ndam day ñëw rek te ndam day ñëw di ñëw rek noonu la fa demee nag day daw rek day daw rek tab mi ngi nii suba dama war a dem Esat général Malika foo ñu dem seetaani ko waaw général Malika sama gaay Malika doomu Malika lañ doomu yëmbal waaw bilaay général Malika suba ba gaay yëpp takk jub Esat suba mooy loolu suba faa ma dem Esat suba waaw surtout loolu da leen demande ma jël leen ñoo taan fii ba 4 heures du matin wooy jóg dëy moo kankangi ku def demande ma jël la dafa te leen laaj non suba su ma demee Esat nii tant que le 22 jotul du ma demaa Esat mooy loolu après mooy loolu dañuy peinture tali bi sax kenn du ci jaar di ko taxaw non Esat sànq bañ demee Esat gis nañ fa booy mar kankangi di teg baani booy tëbal leen waaw booy ay daw laaxu lañ booy fu ñu dem dañuy booy Colobane yëpp ay tapet lañ booy tëbal leen foofu barki yàlla booy ay tapet lañ ba gëm saa sa dañ leen tëbal booy ay tapet lañ ragal lañ ay tapet lañ billaahi ay daw laaxu lañ billaahi mooy loolu daawuñ jàmbaar booy di wax ni kuñ fi taxante mooy loolu dañ lay gaañ nag booy kuñ dajee ak yow ba moo tax looy wax ci live bi instant yaa ngi gis nii mooy loolu booy Colobane bu ndax booy kuñ ci xamee dañ lay escanté lu leer laa lay wax live yi boo ci dugg na lay wóor na del wax lu wóor rek billaahi gaa buñ la tingee dañ lay escanté de moo am na benn live bu mu duggoon kooku naa nga yow xam naa la yow bu baax yow maree nga dëkk xam nga kooku baal la mun na ko yow maree nga dëkk bàyyi sa saaga yéeni saa na maa jégal sama grand frère nga yéeni billahi quoi déggoo ma de Fat Bintou lamb job doo bi Lebu Jaama Nice school. Lebu Jaama kay too feex Sant. koo feete yow Job doo rek ñu dem billaahi. billahi yow borom sooy mi sël borom caq petaaw be Billaahi njool mi sël. day zembere rek daf maay kite dégg nga mooy loolu waaw mooy loolu yow billahi yow dal awan jàmm rek Job doo kase ñu dem Billaahi maa ngi dëkk ba Ngor di supporter Job doo. ba Ngor